wallaay asim dañ na woon duñu kuccal benn yoon Cheikh Issa Sall ci yëf yi am Mbour pour l'instant parce que moom boppam daf ci am ay mbokk yu ci wàññeeku kon mi ngi ci naqar waaye xawma naka puy comme danga woote di préféré ay menaces naa ñu génnal ci Cheikh Issa Sall bu ko tuddati yoonam nekku ci mbir yi dinañ la wan tout de suite na yoonam mi ngi ci mbir yi wallaay asim am ngeen 2 minutes seen temps Cheikh Issa di nga récupérer say 2 minutes yaa ngi tàmbalee nag say wax la goutte d'eau de trop je pense que sa conscience yow li nga wax noonu dina ci des la goutte d'eau de trop bi nga seetaan ba mu déborder dégg naa la nga naan nag ñu ngi jooy lii jooy nañ ko noppeeguñ ñu jooy lee noppeeguñ ko non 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 yow autorité nga yaay maire de Mbour loo jooy rek nit ñi dañ ko war a yëg Sénégal dañ ko war a yëg kon jooy yooyu nga doon jooy naan ñu ngi doon jooy lii ñu ngi doon jooy le dëgguwul ci yow wallahi asim dëgguwul ci yow bëggoon naa xam nag lan mooy problème mu journaliste Sénégal yi yow suñu Cheikh yaa taxaw jàkkaarloog Sénégal yi boo buus mazore wallahi asim nga ne ñi ci dem 3 ans yi yëpp ci gaal yi yëpp capitaine yi leen yóbbu am na loo bokk ak ñoom ñii say rak ñii say cousin ñii say doom ñii say jarbaat 4 doom ak 12 neveux yooyu faatu te sa kat mag boobu di capitaine bi yóbbu leen j'espère que yow sa bopp dina des sa conscience nga xam ne am nga ci ngan di part de responsabilité ndax gis nga benn dem gis nga ñaar dem gis nga ñetti dem stoppewoo leen benn yoon donc bii nga xam ne yow bokk nga ci ñam autorité wu wàññi leen wala arrêté leen woo leen ba jëyee ji am ngan di responsabilité nga ci am wax ngi ne daaw organiser woon ngeen benn rencontre pour essayer de cerner le problème mais yow kon ba léegi gisoo le problème xamoo lan mooy problème bi jarul essayer de cerner un problème c'est vous le problème vous êtes le maire de Mbour ñu ci bëri seen sécurité seen bien-être dafa dépendre ci yow ngay gis ay nit di organiser ay gaal di dem ak a ñëw xaw ma yegg na ñoom yegguñ nga ne jooyoo ko fenn te yow ci kenn yóbboo kenn police toppoo ci kenn parce que lii di jël ay yab leen ci gaal yóbbu Espagne en passant par l'océan Atlantique là c'est un acte criminel nga gis ko benn yoon yow en tant que maire dénoncé woo ko porté woo plainte ji moo loolu arrêté ça veut dire que yow complice nga ci acte criminel bii man ni ma la koy wax tey dégg naa ci say wax nga ne ay commission migration sécurité et développement nga ni Mamadou Baro journaliste moo ko jiite loolu day dëggal la ma doon wax rek ci ne ay lobby ñu ngi ci biir yëf yi ay lobby ñu ngi ci biir te am na ci ñoo xam ne bëgguñu mu arrêté yaa ko wax sa mag bi 10,700,000 la am ci départ bi benn départ loolu moo gën sa salaire maire boobu gën yeneen ak yeneen i salaire gën sax salaire ministre donc lobby yi ci biir yaa ngi koy dugal ba ngeen duggee ay commission sécurité développement ay journaliste di ko jiite nga jóg aju ci wàllum géej ngeen bàyyi journaliste di ko jiite rek ngeen xam ne dina xajame dégg naa nag journaliste TFM bu saytaane boobu di essayer de diaboliser naan gouvernement bi démb sax programme bu ndaw lañ jagleel lii xew Mbour immigration clandestine
ay ñoom dama leen sax mujj yërëm nag ndax bu fekkee ne ñoom war nañoo toog yow nga jàkkaarloo ñoom yow la principal concerné jóge ba Mbuur ñëw toog seen plateau taxaw jàkkaarloog ne leen depuis 3 ans gaal ci den ñëpp xam naa leen am naa ay mbokk la ñaan ñoom ba lii am tey ñu war fay taxaw di tudd gouvernement bi naan ay paragraphe bu ndaw la ko jagleel di culpabiliser gouvernement nga war a xam ne ñii sérieux te li ñuy def diaboliser dong lañ ci jublu te li taxit lii am rek nga ne pule dem TFM ne dangay wax di leeral je sais pas quoi yow sa bopp ak ni ngay waxee xam nga amoo conscience tranquille ci li ngay wax ndax xam nga ne jëyee ji sa loxo bi mu ngi ci ndax responsable nga ci nga di responsabilité nga ci am ndax boo defoon sa liggéey na mu wari lii du am tey monsieur le maire li ma bëgg a xam nag mooy yéex naa xam ne sax maire APR nga waaye loolu bett ñu ci yéen waaye Jean Modou boobu ñoo koy mujj gis mu def fi nit mooy jour ba bateau yi gaal gi suuxee fii ay mort am ci ay repêche am ci mu dem fa dugg ci hôpital baak ñoom it dem ci rescapé yi wax ak ñoom boobu ma ngay politique te boobu wax nañu tamit ñu ngi wut ay solution dama bëgg a xam yow ndekete pendant bi gouvernement bi nekk di ray boppam di wut ay solution pour stopper lii di l'immigration clandestine yow xamoon nga ci lii yépp xam ñi yóbbu booy yi dem ak ñëw ndax say mbokk lan nga ne xam nga leen depuis 3 ans yépp xam fi ñuy déparé xam ni muy demee xam fa gaal ngay costé ñi gaal yi fu ñu mën a jóge pour dem yóbbu fa nit yi xam ni nit ñi nan lañ leen di recruter xam ñaata la ñuy fay gouvernement di wut ay solution pour stopper ce phénomène bi nga xam ne mi ngi rey suñu doom yi mi ngi yóbbu chaque jour ci des moments de deuil amul benn yoon boo aidé gouvernement bu nga xam ne yow ak Amadou Ba yéen a taxawoon di ko ngay koy campagne la continuité loolu dangaa trahir le Sénégal vous êtes un traître vous avez trahi le Sénégal Cheikh Issa dégg naa yi ngay wax naan problème mu géej gi c'est parce que amatuñu jën ne naa ma ne fii loolu noonu xam nga li yàq géej gi li tax amatul jën sa loolu fi nekkoon borom biir bu rëy bi Macky Sall moo jël suñu géej gi jaay ko tubaab ñuy caxatee ko pourtant mosul génn dénoncé ko yaa ngi doon campagne encore une fois pour la continuité kon li ngay wax gëmoo ko ma ne li ngay wax gëmoo ko Cheikh dara nga ci gëmul dégg naa ngay wax affaire prévention ci wax muy signifier defar Mbuur def prévention pour gaal yeeg ñoom ci ñi ngi sa genre yi sànq ñu ngi am ay poste de responsabilité te ngeen am pare su liggéey xamu leen liggéey ñàkk jariñu lekk lu lew def li ngeen warloog askan bi tant que seen genre yi ñi ngi am ay poste de responsabilité ñu leen di fal ñun Sénégalais yi par ignorance ci yu mel ni la ñuy dëkk gis nga en terme de liggéey waru am mbokk amul xarit te bu fekkoon na loolu loo gëm la liggéey kese jubbanti ba nga xamee sa benn mbokk bu jël gaal yóbbu sa benn mbokk dootu jël gaal yóbbu ndax da nga xam ne ak li nga jàng lépp nee nga enam li nga jàng lépp xam nga ne jël gaal yi sëf ci ay doomu aadama yóbbu Espagne jaar ci géej gi acte criminel la nga gis sa benn mbokk def ko 3 ans yi première fois bi nga gis sa benn mbokk def ko yow waroon nga xeex ba sa benn mbokk dootu jël gaal di ci yëpp ay sénégalais waaye nag li ñuy ñaan rek mooy ngeen gaaw jeexal yéen maire yi gis nañ fi yeneen maire yi def ay trafic di jël ay nit di yóbbu Japon dama koy jox ak yeneen yoo xam ne ci maire yi lay xew te jubbanti gi dalagul seen kaw ñoo ngi ñaan suñu borom mu ngeen jeexal ak jàmm ba xam ñu mel ne yéen dinañ amati benn ndomba tànk ci réew mi pour jiite kii que ce soit. Asalaamaaleykum wa rahmatulah aji puy réponse baa ngoog nga ne ma génn ci Cheikh Issa génn ma jëlal loolu wallaay asalaamaaleykum wa rahmatulah.